ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba dafa wax ne ayaa xaadimal muxtaar yi laa tansa saxbahu fa may yansahum fal madhun mu xattawu kon loolu dangay daal di mën a jox ci liggéey boo xam ne bii Serigne Moussa Ka daf koo liggéey. Cheikh Moussa Ka xaadimul xadim turu màggal wax ne yàgg nañ ko dégg Serigne Fadilu Mbàkke moo ko tuddee woon Serigne Moussa wax na fa mu ko tuddee waaw kon Serigne Moussa Ka taalibi Serigne Touba la bu baax bu ñëpp xam muy murid saadix. Serigne Moussa kenn la ci taalibi Serigne Touba yi. bindikat la woon doonoon borom xam-xam shaa'ir la woon adib la woon. fi Serigne Touba feeñee ba niñ ko noppee gis foofu Serigne Touba masa jaar rek la ci ëpp génn na ko. Serigne Touba xaadimu rasulillah liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ñëpp xamee ci tagg yi ak mbind yi ak lim leeral ci siira rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Serigne Moussa Ka itam yàlla may ko daraja ju toll nii mu nekk xaadimul xadim di liggéeyal Serigne Touba ci nam di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Serigne Moussa Ka moom ñuy waxtaane nag fan la ganee jamono ak kañ la ko def ak ñan ñooy ay waajuram. ba njàmmee ne jëriñ ci dunya bisu talaata jaar fa moom ngir may caxaama hay sa sin la njool ma teer si ñu naa ko Moussa njàmme leer ga ne si leer gaa baxaw Mbàkke nag ci sun maam Maharam leer si sun askan bi njàmmeeri yi ndam. Serigne Moussa Ka mi ngi gane àdduna ci 1890 ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki. sëñ Moussa léppam Tuubaa Ndiliki la fi la feeñe àddina fi la jàng alxuraan fi la jàng xam-xam fi lañ ko jébbale borom Tuubaa kon fi léppam fi la yaayu waajuram ma ngi fi. waajuram wu góor mi ngi tudd Serigne Ousmane Ka ñu gënoon koo miine ci Serigne Ngagne Awa Ka. waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Afsatu Seck waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Assu Mbakke maam Abdou Mbakke moom maamaram mooy waajuram. koo xam ne ci maam maaram nga bokk maam moo doon sa waajur na jaayam nga koo xam ne doomam ca doom ya la ay sëtam lañ ndax waa kër sëñ Touba ku ci daal dem kër tey ku jigéen sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall la ñuy wax sëñ Moussa demal soppi te nañ la mayu fas. sëñ Moussa Ka ku baax ci réew mi rek bokk naa yow dara du fi gan ab murid saadix la mbokk la mbokkam maamaaram la mbokkam sëñ Touba la mbokkam mboolem kilifa yu baax yi ci réew mi ñëpp la bokk. Njàmme Ka surtout waa Cekkeen di tiitarub kànka yow la ñuy sagoo yaa yaakaari waa saate fi mu taxaw rek la ko way Njàmme Ka surtout waa Cekkeen di tiitarub kànka yow la ñuy sagoo yaa yaakaari waa saate. damay murid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi mbokk gi mu bokk sëriñ bi boo ko lijjantee xool ko da nga gis ne moom jarbaat la ci sëriñ bi da nga gis ne ab jaam la itam da nga gis ne ab taalibim la loolu lépp nag taalibe gi mooy li mu gën a fonk li mu gën a siiwar. bi mu matee dal jàng nag waajuram yóbbu na ko mu jàngi alxuraan ak xam-xam ak lépp loo xam doomi soxna dina ko yittewoo ci wàllu xam-xam defe na ko ni ko doomu soxna yëpp di defee bi mu noppee nag ci la daati dellu si nag fas yéene soobu nag liggéeyal ku tedd kooku Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. ku bari xam-xam la woon bari xam-xam ci la saa rek lu mën a doon. li ëpp ci ñi fi way ci wolof jànguñu seen xam-xam bariwul egguñu woon fu bari amuñu woon niveau bu kawe ci wàllu xam-xamu diine. sëñ Moussa léppam Tuubaa Ndiliki la fi la feeñe àddina fi la jàng alxuraan fi la jàng xam-xam fi lañ ko jébbale borom Tuubaa. sëñ Moussa jàng ci waajuram génn demaat ci yeneen barab yaatal la fa xam-xamam ba dellu si nag bi sëñ Touba ñëwee Jolof nag ci la doog a jóge fii dem Jolof jébbaluwaat ci sëñ Touba yeesalaan jébbal googu toog nag di ko liggéeyal. yàlla mayoon na ko ci làmmiñu wolof mu mën cee wax loo xam ne ku ko dégg rek ci saa si da nga koy mën a jëriñoo
yàlla mayoon ko it xam-xamu diine. moroomam sëriñ Touba mësul xam gannaaw na bii te ab xarnu dootul xam ku dend ak sëriñ Touba maqaamam sëriñ Touba xamul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuunaay sëriñ Touba. moom sëñ Moussa li ma jublu wax muy leeral liggéeyam sëñ Touba rek koo tax a jóg. bi muy ñëw ci pas-pasam moom sëñ Moussa daf ne man de sëñ Touba su tuddee sama tur rek mel na li ma fi doon wut si lépp am naa ko. keroog bu ma yeboon sax mën naa faa yem loolu la ko pas-pasam mayoon xam nga mag ñi dañoo bëri woon pas-pas sëñ Tuubaa bu tuddee sama tur rek doy na. liggéeyal nag sëñ Tuubaa ci boppam liggéeyal ko ci njaboot gi ku fi kilifa gu fi mës a jóge gu mu mën a doon marché ba mu ko marché yàlla ak njabootam xam fa mu jaaroon loolu ñëpp gis nañ ko. Serigne Mor Kayre ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ak sëñ Mbaye Jaxate fekkoon na leen ñuy way waaye Serigne Moussa Ka nag dafa dikk andi weneen xeetu woyin. woy na tagg sëriñ si waaye tagg yi boo ko seetloo du tagg rek nii rek kuy tagg nit yi rek pour bëgg lu ko neex déedéet day wax jikkoy kooku ay jëfam ak i jikkoom lay wax te loolu moo am solo maanaam nit ki nga di ko tagg nii rek pour neexal ko yooyu am solo li am solo mooy ngay di ko tagg te li nga koy taggee ay jëfam la ak i jikkoom ak doxinam ndax loolu lañ mën a roy ci moom loolu la ñuy mën a roy ci moom ëllëg boo seetee taggam yépp jikkoy ki muy tagg lay wax aw doxinam lu mu def lu mu jëf loolu ci lay wax. ci wàlli woy wi yi nga xam ne mi ngi koy def bi mu ko njëkkee def na ko muy arab sifaatu saadixil muridi la woyoon daal di wax ne képp koo xam ne fexe nga ba sëñ bi gis ko naa la jox sama mantu mi ba ko sëñ bi ba mu demee ba nga xam ne yëg na ne sëñ bi génn na ci kees sàngam mu tolloog foofa jàng ko sëñ bi daal di koy daal ne ko ana kooku mu ne ko man la Moussa sëñ bi daal di ko ci daal ne ko dellu ci daara ja mu daal di dellu ba mu dellu si waat defaat noona sëriñ bi wax na fa ak moom ne ko waxuma loon dellul ci daara ja te bàyyi loolu ngay def mu ne ko wax nga ma ko kay mu ne ko lu tax defoo ko nag mu ne ko man de li fekk bàyyiwulaa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de du ma la bàyyee tagg man mu ne ko Moussa nga ne lan mu ne ko li fekk bàyyiwulaa tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ma la bàyyee tagg mu ne Moussa mos xanaa da ngeen ñuy làmb mu ne ko Mbàkke te bëgg leen a daj nee na mu ne ko yóot daal di koy taf ci ab dënnam ab diir ndax mos dees na la dimbale waaye téye ko ba ëllëgee nga def ko fere yi man koo jariñoo te nga def ko olof. su ngeen déglu woon tey jii nu laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay ndamoo néegum ndeyam mbaa bayam bu baax nu sew tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. bind na ci fànn gu nekk bind na ci wàllu xam-xam ci boppam ci fànn gu nekk bind na ba bind ci wàllu àdduna taabal bi nga xam ne dañ ciy jàngalee calcul nga xam ne taabal bi nga xam ne ci lañuy jàngalee calcul multiplication dem na ba egg ci way mathématique. sëñ Moussa da lay indi la Aadama ak Awa wax la seeni coono wax la seeni jaar-jaar kenn ku ne it lam natt bu ko yàlla nattu lam ca def ak la ko ci yàlla faye la ko toppal ba si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi la ulul hasmi muy juróomi yonent yi ay jóge fa teg ci xulafa rashidin yi teg ci ñi nga xam ne ñooy ginnaaw loolu ñoo xam ne ma warasatul anbiya muy ñooñu mu lu mel ni xasaay dem googu muy wax nattu nga xam ne kenn ku ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne fañ la jaarale ci ay nattu ba agsi ci sun waa réew mi mooy Ali boobu maam Ali Boubacar rek Thierno Souleymane Barak Matar Ndumbeeg ñëpp kenn ko mu wax lañ ko la koy ak sa moo rek ñëpp. moom nag wax dëgg yàlla dafa nekkoon aalim ba noppi door a nekk shaayir dafa nekkoon borom xam-xam door a nekk baykat loolu moo taxoon ay woyam
waxtu wu ne da ngay gis ci biir xam-xam bu am solo boo xam ne ñëpp dañ koy mën a jëriñoo ndax ni mu déggoon wolof bi ni la déggoon luxal arabiya xëy na li waraloon muy woy ci wolof moo doonoon moom xam na ne sëriñ bi dafay bind ci arab te li muy bind ci arab li ëpp ci nit ñi duñu ko xam duñu ko dégg moom nag muy fexe ba li sëñ bi di bind mu di ko fexe ba